Asalaamaaleykum mbokk internet yu Wassare célébrités dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique sur le plat comme d'habitude yëpp lañuy jël defal leen ko sur le plat ngeen tànni si bu leen neex Ndeye Banaya Awa Banaya choc des deux Banaya. Alors xam ngeen ni problème bi jógee Ndeye Banaya quitté na Subatel bàyyi na Sidi Diop daal di ñëw fekk si Faramareen waaye tamit fekk si kii di le roi on peut dire le prince de la musique sénégalaise de Faramareen le golden boy Wally Seck. Alors coow di bëri mu daal di neex moom sax dafa def pause dootul feccati ñu bëri yaakaar ni fii ak 2 mois kii di Ndeye Banaya dina ñëw alors que ndekete du sax mat 2 mois matu sax mun nañ wax ni 1 mois Ndeye Banaya démb mu ñëw daal di toj vogue Wally Seck daal di ñëw moom tamit Ndeye Banaya commencé fecc lu neex mu daal di jël xaalis yu bëri daal di koy baatare gannaaw mu kontaanee si moom trop parce que gëm naa ni ñëw bi tamit Wally Seck du si d'accord la parce que bu si d'accord woon kii Ndeye Banaya du mës a yéeg si scène bi moom ak kii di Amady Badiane waaye est-ce que moom ak kii di Awa Banaya dañu doon def duo mun na jàpp ne waaw parce que démb tamit mun nañu wax ni ñoom ñaar yëpp yëngal nañ bu baax a baax lii di vogue waaye kàddu gi nga xam ne nii Wally Seck wax na ko gannaaw ba kii di Ndeye Banaya daal di ñëw fecc lu neex teg na si beneen kàddu xam nañ ko si woy yi la bokk mais est-ce que foofu la woon est-ce que temps boobu la woon mu ni ko xamoon naa ni di nga ñëw mu mel ni rek Wally Seck pareegul pour recruter képp ki nga xam ne nii rek maanaam adversaire am nga te tamit wala nga nekk élément potentiel bi nga xam ne nii nekk nga en face de lui ñu bëri dee ñëw waxam jooju gëm naa ni ñu bëri di leen ñëw. Alors la question qui se pose mooy est-ce que maanaam kii di Ndeye Banaya ak Awa Banaya dinañ mën a bokk seen si you on va voir ça mais en tout cas daal démb ñoom ñaar ñëpp toj nañ fa ñu bàyyi ngeen seetaan maanaam lii di soirée bi mbokk internet yu Wassare célébrités. Merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de manger beaucoup de bananes. Merci beaucoup.